yow boobu léegi waxoo sama ndaw si ma takk nii waxuma ci benn kàddu. sama xol bi dara neex. waaw loolu naqari nag tam gisoon ndaw si xanaa. voilà bu ñëwee xale bi foo ko faree xale bi nag bandi nga ne wuyu nga ni nga bëggee boobu si naa yow benn affaire gone yi dëkk bu ne dañuy yare xaram tabaski noonu dëkk bu noonu lañuy yare ay gone laay nga doon ak coggal ay bëli bëli lañ fa yar nag moo tax xale bi moo gisee kës gi laa xam ne course na nag moom ni nga bëggee boobu si naa yow waaye rakk de rakk de neex na de bëgg de loo xëy loolu nag yi fi bàyyi jëna yéen a ngi toog. maa ngi toog Ndumbe ñu ngi toog ñu dàq xoor waaw yëgal ci waaw kay yaa ngi ci jàmm indi be waay waaw tegal moom mu yóbbale tegal yow kay fii la ma lay ganale tegal noonu rek cey Ndumbe Sandi Ndiaye waaye jërëjëf Sandi Ndiaye fay gën noon naa de néew mun fii mayoon ba Mali dugg Sénégal ma ñëw naan waxtaan rek waaye bu dugg ci sama tàq nag dama xam ne lu baax kat ñëpp a ko war a bokk waaw mais kii moom maa ko moom ngeen bokk ko kenn kay sama yëf dong man da képp neex na de ñee naa la nag ñeex naa la de ñee naa la sa waa ji yow bandi nga sax yow xam nga li sama maa ko defal ni taw ak fayda bëgg a def xool seul fii la ma fay mo doxal fa wi c'est 1-0 rek yow doon naa 2-0 tey ak fayda cipri xool ma wax loo nag gone gi daa rafet nag tey Sandi Ndiaye gërëm naa ko de am la dem di la ma indil booli ma gis basan ngi dal lu fee waay Ndumbe cey ko nag fu ne rek moom jar nañ fee seet ñoo xumb ko nag xaw ma almateer bu bon bi ma dëkk ci kër gi mooy ñal bi war na ma dara basan gi war na ma dellu ca marché ba xool geneen wala cotisé ñoom waay naa ma di baax na nii de waaw teg xanaa fa suunu waay waa Ndiaye. pour nga ni ñu tëdd fii. mu jox ci ma bàyyi fi rek Ndumbe ba ma fi nag ci lu bees waaye ba ma fi rek loolu de war li gën a naan moom ka daam wax moom ñëpp daal di ànd ak moom rek maa ngi daal sall def ko rek salaamaaleykum. sama nijaay taxawal nag sama jarbaat nga dëkk nijaay na la boo jógee fële laa jógee dëkk ba da ngaa raxasu mbaa ba nga ñëw waaw gëj naa raxasu rek defal naa nekk ci feebaru coronavirus waaw looloo tax rek dañuy fagaru daal kii zela taxawal rek xarit jarbaat lang rek looloo daa plaque baax na yooyu jëfaay sax xamal laa ci mooy waaye gerte dinaa jënd beneen am dëgg fii rek fii mooy nii rek yéen si jàmm ak jàmm kay day def naa nga rek ma yaa xam dara wala xamul sonn toogal rek yéen si jàmm bu baax kay am sa yaay ba sonnoo ci yoon bi déedéet def nga lu baax ba kay def nga lu baax waay weer koor nga seen seen nijaay moom def nga lu rafet sax baax macha allah mbaa sonnoo ci yoon bi sant yàlla mbaa xale yi kenn sonal la corona bi feebar noonu kon ne xam naa ne sonn ngeen foo jaar ndax gars yi ñoo tëj frontière bi gars yi nga ko tëj waaye xam nga moytu rek bu baax leen oto bu ndaw daal moom lañ jëloon muy indi ba fii kon de xam naa ci yoonu suuf bi la leen jaarale waaw loolu moom ñaari personne rek la woon ñaar la jël oto yu ndaw yi waaw loolu fay lu cher de waaw loolu baax na sonn nga trop de sant yàlla def nga lu rafet nag sant yàlla wér koor gi nga seet seen jaay moom kontaan naa ci trop sax waaw lu ngeen xam waral teewaay bi sama papa ba yëmaluñ fii rek ak sama yaay dawal demal seen jaay mu wutal liggéey comme dëkk bi daay dafa beekoor te jàpp ci daal dëgg la waaye seen yaay de ci bay wi la ne bay waaw
mais mbay moom du ma ko def moom. déedéet waay Bakary. waaw mbay moom du ma ko def xalaatuma ko sax. doo bay. déedéet du ma bay de. bay moom dama ni woon du ma ko defati daal boo xoolee Sénégal suñ problème mooy que ni les pays les plus riches dans le monde maanaam dëkk yi nga xamante ni seen wàllu koom-koom ñoo gën a féete kaw maanaam boo xoolee mbay moo leen ko may waaye bu ñëwee ba Sénégal lépp dañ koy wàllu yaari bu dee ceeb dañ koy wàllu yaari bu dee diwlin dañ koy wàllu yaani soble te loolu noonu yëpp lu ñuy jël xaalis bi ñuy jël di ko wàllu yaani maanaam buñ ko defoon fii nii mun na taux semence bi mun na wàññeeku jeunes yu bëri ñu dugal leen ci mbay mi waaye léegi jeunes yi daal ko ni ci mbay mun la déedéet parce que état bee waral loolu daal moo tax ay wàllu mbay yi maanaam faralu ma ko di ko bëgg daal moo tax bu dee leneen moom mun naa cee jàpp ñoom incha allah rabbi. li nga wax yëpp dëgg la waaye ñoo bëggoon nag man maa bëggoon suñu jaay comme que suñu jaay la bokk sa yaay ndey ak baay nga jàpp di ci lii dégg nga. en tant daal dinaa la wutal daal lu gën lii. waaw yéen ay xale ngeen da ngeen war a liggéey. léegi jëlal sac bi nga dóor ko ci biir. ci pantere bi nga ñëwaat. sama ndég bi moo nekk nii waaye caabi yi xam naa daal distance bi may dem tool ba ak kii daal. ci la wat daal gisuma ko. waaw boo ñëwee ma xool solution ma daj ko li ma jënd beneen daal. nga ñëw ma présenté la sama ñu ma luwee fii nii baa jënd ak jabaram jooju noonu. baa jënoo. waaw foofu. baa jën ma la bàyyi fay. Faye. sama jàppaan bi moo ma gën a si. waaw yegg si leen ana Ndumbe. Ndumbe ngi. ñu leen nuyu leen waaye. bisimilah. aja non. luy mën a déranger trop waay. Faye. waaw kooku baa jën. waaw. kii sa jarbaata. na nga def gos. na nga def gos. waaw def dafa nii rek. dafa nii rek. li may bàjjen maa ko lay fii nii. kii mooy soxnaam su bees di ñëw noonu ñaari fan yi. mu nekk bu baax la. incha allah bu baax la. kooku Ndumbe. bëggoon la jox léegi comme sa jabar daa gën a si. ëpp naa def yokk ko ci dépense bi. ëpp naa def maa def ni ma daan def. jëlee rek. jërëjëf maa ngi ci biir. waaw incha allah jërëjëf Ndumbe. Faye. ok yow sa jarwaat na nga def waaw maa ngi dégg ci biir waay. waaw jërëjëf. maa leen luwee fii maa moom kër gi. ñii say dëkkandoo rek. waaw maa leen luwee maa moom kër gi. yow nag ana soxna si. ñu doxantu nii ma tëdd nii soxna si. ana soxna si Ndiaye. bu laaj loolu. Ndiaye rek. dama sob nag de. yaa ngi jëm mag de. sob loolu ñor nga de ñor nga war ngaa tax de. waaw. daa bëgg a ko bëri ko moom. boss. Def waay. ci jàmm. tey de moom tool bi daa xaw a sax lool sax. sax na lool. kooku Baye Jën. Faye toogal. Jën. toogal. moom fi nekk yow moom. muy nitu histoire. Ndumbe. waaw. kii sa kii bi. mais mbir bi sori na ma de. tegal fii rek. waxtu yi fan la toll. Bakary tegal kaas bi sa kaas nijaaya. du ma gan nag. Bakary yaa ngi commencé soppi jikko de. doo jël bee jox ma bee. waaye yéen balaa ngeen wax ndox kenn ci yéen mën na allahumma laka sumtu ji booy dog kenn mën na ko. allahumma laka sumtu moo bi ka awat wala. ngay jiwal lañ xel ni ma kaba boobu noonu koo maa axar. jërëjëf waaw wuyu kii bi def nii. ko fay yow sa jabar. ki yàq yow. defal nang. waaye yéen moom. waa Faye. waa Bakary. ilaha illallah lii kañ la xew yi. waay. waa Bakary. kii fu mu xiifee. yéen xanaa